jërëjëf mbokk yi am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média di leen nuyu saa su ne fi leen tàmm di leen nuyu di leen toppal lépp luy lamb ak luy actualité te bokk ci réew mi rek dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre di ñu bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné waaye di bës notification bi di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel ngeen di ko mën a am comme ni ñu ko bëggee saa su ne tey nag maa ngi fi nga xam te Tidiane fi mooy fan ONFP à part ONFP nu ñu koy wootee côté foire bi la nekkee waaw ñun fi la ñuy liggéey daanaka mais suñu ziyaare nag suma kilifa nga xam jaaree fa rek nuyu ko Tidiane Faye mu nuyu ñuy siiw su ko defee ñu waxtaan Tidiane maa ngi lay nuyu di la si ñu ngi ziyaar bu baax ñu ngi ziyaar xam nga yow da ngaa dégg quoi da ngaa dégg quoi waaw ñun moom ñu ngi ziyaar bu baax di ziyaare kilifa gi bu baax waaw di ko ziyaare waa Kaolack nga xam ne fa la nekk muy Mamadou bu niiru li di ziare waa sous office bi yëpp nag maa ngi ziare ak annexe ba yëpp ñu ko ziare ak ñi nekk waaw ñëpp daal suma compatriotes yëpp ñi nga xam ne ñoom nooy laa nekkal fi di liggéeyal di ziare gars yëpp rek di ñaanal ñëpp jàmm di baalu ak ñëpp si weeru koor bi ñu tekk ni yàlla nañ ci yàlla defal li waaw jéggal suñuy bàkkaar waaw ñoddal ñu xéwal daaxal ñu musiba ak balaa te weeru élection ñi nekk si biir weeru koor bi nii ñu ngi ñaan ci barke weeru koor yàlla na téye kii bi élection yi ci dal ki nga xam ne moo mérité te gën ci Sénégal yàlla jox ko. am na solo naxa koor gi. waaw sant rek sant waaw ñu ngi si koom bu baax a baax. waaw maintien rek wax xam nga weeru koor moom waaw da ngay doon naan te di maintien rek waaw noonu la non mais man moom solo la ma wax dëgg yàlla man moom koor moom waaw daanaka même bu dul weer ko damay woor. kon boo ko mbëri nga xam te dañuy woor rek daal di loof. non man moom wax dëgg yàlla lu dul weer koor dama koy woor damay woor lu dul weer koor. mais tey en tant que technicien en tant que sportif weeru koor mbër naka la ci war a préparer ak naka la ci war a dérouler ay entraînement am. xam nga da ngay boo seet da ngay dem sax si médecin mooy la weeru koor bi da ngay changer planique mooy da ngay xam ne di nga doon entraînement doo ko mën a entraînement da nga koy wàññi bu baax parce que da ngay seet tey jii nii boo xëyee sur 5 heures ngay gëj a lekk daanaka boo reer am ñoo xam bu ñu reeree comme sama classe man bu ñu xesee reer su may xët damay ñëw naan café mbaa ma lekk tàndarma rek. man mii di wax yow su ma ndogoo du ma reer. mais da ngay sport boo sporté da ngay ñëw da ngay reer boo ndogoo pare mën nga reer man damay ndogu ba suur damay daw yi su may dem saal ma def waaye dama koy permettre quoi damay dem tay saal des fois tay ma daw yi des fois ma dem géej man noonu laay def quoi trois séances yi ma koy defee mooy damay fexe di ko muy tourner waaw bu tourner tey bu ma demee saal su ma ndogee pare may ndogu rek dem toog benn 5 minutes 10 minutes dem saal vélo waaw enseigné ko benn 45 rek ñibbisi daw yi tamit te suba sa bu ma demee mardi comme mardi ma dem damay takk daal yi daw am benn 35 minutes 40 minutes ñëw toog te suba sa bu ma ñëwaatee damay demaat saal laal benn 45 ñëwaat su ma gannaaw suba sa tam damay ñëwaat bu ma ñëwee damay dem géej nekk si booy contact mbaa ma waaw liggéey tànk yi affaire yi noonu daal noonu la. mbër yi am combat ñu ne dañuy préparer combat di def 3 séances ci jour bi tey ñoom ci weeru koor gi nii 3 séances yi lu mën a nekk la wala. waaw am nañu koy def parce que nekk naa mbër moo xam te ne tey nii ku mel ni Quench dañ koy ñaanal yàlla doon njig-njigéen si ñun ndax combat bi passé moo ko lagros daanaka koor daaw la heure bi lañ ko doon préparé su heure bi jot bu ndog xesee ndogu lay génn dem sax c'est daanaka 3 séances doon def waaw te da doon woor waaw moo amoon ci moom ñeental la parce que xam nga rek moom waaw day joxe lépp ba mu mot waaw ma ñëw fekk ko muy contact 4 heures du matin 3 heures du matin mbaa 2 heures du matin day contact ba ay 4 heures xam nga loolu métti na nga xëy suba teel bëgg a wooraat waaw. mais 3 séances da ngay yeewu fajar bu ñu dee xëdd nga dem dîner wala. non moom nag li ma expliqué parce que xam bari ñi la nekk ñun dañ doon def bu ñu dogee jàpp ba boori 21 heures 22 heures ñu dem fa mais bu dogee rek day dem saal bu demee saal ba si yàgg bu demee saal ba si toog benn 1 heure de temps doog a dem dîner bu demee dîner loolu ba ay boori minuit mu ñib si bu ñib see reer dallu ba 2 heures mu contact ba gàtt ay 3 heures 4 heures trop wax dëgg yàlla man dama ko ñeental daaw trop kon bu luy ñëwaatee dal si ko dañuy ñaan yàlla rek te am xel bu dal daal waaw. foofu sax laay profité ki mu war a bëral naanaan la technicien la muy Alioune Seye 2. guediawaye moo fa dàq bëre. moo fa dàq bëre.
géejawaay bu mu daj laa wax. non dama ko gis dañoo bokk xam nga ñun génération rek. waaw yàlla dogal na mosuñu bëri nag mais ndaanaan la waaw soo dee ba ndaanaan ya fa nekk ñoo koy nangul ndaanaanam kon ndaanaan la wax sa mbaax waaye du wàññi sa mbaax dara ndaanaan la mais nag ñun am na xam nañ ko ñor. moom 3 sorties yu mujj yu mu jógee yëpp day dóoru adversaire am mën ko ginnaaw muy Alioune Seye 2 jël na Quench nag mën na xeex mais xeexam wane ko à 100% ci biir làmb li muy gën a bëri mu ëpp ko foofu ko li muy wane di xeex combat boobu tey noo gisee combat boobu. non làmb la rek comme làmb yëpp xam nga ñun moom làmb mënuñoo jaaxal. Quench làmb journée bu amul journée bu ko mën na jaaxal. déedéet parce que après ji adversaire bu ne daje na ak moom. adversaire bu ne daje na ak moom. loolay problème bi kon nag ñun xam nañuy waaj ak moom. xam nañuy waaj ak moom bu baax parce que ñi ko ay expérience rek ko wër. moom bu dee jëlee bosam denc ko rek ñun suñ dox day dox. waaw kon ay expérience kese ko wër. dinañ ko waaj bu baax a baax dinañ xam lu ñu war dinañ ko def incha allah. adversaire bi ñu daan am amul différence par rapport ak yeneen adversaire yi ñu daan am. waaw adversaire la xam nga mbër moom bu demee ba yegg au sommet ndax au sommet la ñuy wax tey jii nii doo nekk diw laay bëreel loolu mënta nekk ñi nga war a bëri ngay bëri te moom yàlla dogal na mosu doon del nekkoon na mbër mu nga xam ne dafa populaire ba pare mbër dañ ko doon teggi donc yow yaa ngi doon dégg avant combat bi taxaw da ngay dégg mbër yu ñuy coow fii ñu koy daw yu ñuy coow kon nag tey jii nii moom li mu yor nga xam ne tey bu duggee stade day feesal stade bu feccee mu neex mu nekk ci équipe bu mag ñëpp di ko kii nii xam nga tey jii nii buñ ko encadré mu dem bëre jeeg Alioune Seye 2 dañuy ñaan yàlla may ndam rek mais dañ ko waaj bu baax. non amul dara lu yomb àdduna da amul lu fi yomb. àdduna amul dara lu fi yomb ñun moom dañuy waajal lépp rek. waaw parce que tey jii boo xasee jël avance jàmbur lu yomb am jafe-jafe kii na même booy bëre yaaw jar bu jëlee avance am di nga entraîné ji. kon yombatul. kon nag boo si dajee coono rek moo yombatul. waaw nee nga biir Guédiawaye Alioune Seye 2 moo fa dàq bëre waaye biir Lamsar man nee naa Tidiane Faye moo fa dàq bëre mais Alioune Seye 2 ak Quench ñu ko dàq bëre. non loolu moom dëgg li ma la wax dëgg li ma la wax dama la ne moom dañ ko nangul bosam parce que tey jii loo ma la expliqué rek wax sa mbaax waaye du wàññi sa mbaax dara dama ne Guédiawaye mu daj moom Alioune Seye moo fa dàq bëre waaye ki ñu yor ñun xam nañ ko te axul làmb xam nañ ko waaw. moo tax ma ñoom ñaar ko dàq bëre. non bëre ci bëre ñoom ñaar. non bëre dañuy bëre. da bëre daa am luñ complet Quench waaw mooy bëre. waaw. Alioune Seye 2 tamit bërekat la. bu baax. te gis nga Alioune Seye 2 day xeex pare fan yi moom ay dóor mu wan ginnaaw la fi nekk. waaw noonu lañ bëgg sax mu def ko dañoo bëgg mu ar ñi ñëw xeex. waaw. ngeen sàcc ko. non du sàcc ban sàcc làmb bëre dóor la de. mais est-ce que Quench ñi mën a taxaw xeex Alioune Seye 2. lu tax nga wax loolu. lan moo tax nga wax loolu. loxo bi daa xool. waaw loolu laa bëgg dégg ma ne la man li may ñaan mooy bu arbitre bi soufflé comme lam doon def rek mu ñëw def si ko. bu ko defee. non kon mu gis leen doy waar lay gis. Quench mën na doon Alioune Seye 2 mu daal. làmb la daal xam nga dóor mu daal xam nga Alioune Seye 3 combats yi mu tegale yëpp du départ ne damay dóori mu daanu day ñëw dab ko da koy dab waaw amul benn mu ci départ ne damay dóori mu daanu mais day ñëw rek mu dab ko mu def ko waaw loolooy problème kon dóori mu daanu kenn du ko waaj. mais ñoom ñaar ñu taxaw corps à corps dóorante ay coups weccante ay coups. xeex la rek ku fay avantage xam nga bu nekkee combat rapproché Quench day avantage ndax moom moo gën féete ndaam moo gën a daaju bu nekkee combat distance nag kay mooy gën avantage waaw mais nag avantage bi doy loolu parce que ñoom ñaar yëpp pied droit la ñu teg benn la ñuy xeexal. non du yomb non jafewul parce que pied droit ak gauche moom ku nekk da ngay jàpp ne sa crosse ngay xeexee rek waaw. mais ñu wëree ci biir bëre ñoom ñaar. non naaw waaw moom nag mais yooyu ci jar wax sax dañ bàyyi li des non li si des dañ koy rënk non xam nga man dama bokk ci ñi sës Quench lool te daanaka dama bokk si ñi nga xam ne ñoom ñooy dernier moom moo tax bëgguma ñu dugg foofu noonu non waaw loolu lay problème bi l'essentiel daal ñu ngi wàcc waaw mais wëree ci biir bëre jàpp ku nekk jàpp sa ngembal morom non ñu bëri rek nañ bàyyi noonu ñu bëri rek waaw kon mun dañuy naaw maa la wax loolu làmb jo mën naa yàgg sa gis-gis yi waaw non yaakaar moom xam nga làmb moom da ngay waaj dooy waaj da ngay ñetti partie rek ngay waaj bu gaawee nga préparé ko yàlla mën a dogal muy sa bénéfice bu yéexee tam nga xam préparé woon ko loolay problème bi. mais dañuy gis Quench dernier sortem yi mujj yëpp combat à l'usure lay bëri digganteem ak double moteur digganteem ak Diène Kairé digganteem ak Lac Rose yëpp ay combat yu yàgg lay bëri par rapport ak adversaire bi nga xam te jël na ko muy Alioune Seye 2. xam nga mooy bëreeg ñi nga xam dañ lay bàyyi xel dafa métti dañ lay sóor
te man gëm naa loolu tax combat bi est-ce que dina yàgg sax parce que xam naa ne moom bu àll bi génne suñu diggante waa ji day ñëw sax ne looy bëgg. waaw non loolu lañ bëgg man dégg li ma la wax nee naa nag danaa ko waaw loolu laa bëgg moom kañ na déclenché rek ñëw xeex si. waaw. non bëri na rek. bëri moom da ngay waaj lépp rek ñun en tout cas ñu ngi waaj lépp. ñu ngi waaj boxe ñu ngi waaj bëri moom suñu la nekk moom waaw. non suñu la nekk ñu ngi si ñun bu baax a baax waaw. combat bi tey ku ko gagné lu mën a def sa carrière. non ñoom ñaar ñoo xam nga fi ne ñu ngi au sommet. tey jii nii da nga naan Quench fi mu yegg si làmb. Alioune Seye fi mu yegg ak ni ko gars yi teggee. xam nga tey jii bu Quench demee ba jël ko. kon tey jii da nga naan ñoom ñëpp yegg nañ. parce que tey jii nii ku ne tax dina bëri loo xam te ne tey jii nii war nga mën a bëri ku romb foofu noonu. noonu lay parler. kon ñu xaar combat bu neex diggante Alioune Seye ak ki nga xam ne mooy Quench. non day neex incha allah day neex incha allah rabi day neex incha allah rabi. ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne nii lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois aluminium métallique charpentier lépp la établissement bi di def maanaam ci gàttal ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal la boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog boo amee terrain bi andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération boo yoree sa magasin itamit bëgg koo defaraat ba mu baax ku fa dugg gën la naw jox la cër ñëwal seet si ñu defaral la ko occupé lu ko ba mu baax établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia villa numéro 259 wala ngeen wooñu ci 77 575 50 25 33 824 57 43 am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar ETS Touba Darou Rahman @gmail.com mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR location de voiture maanaam ETDR moom bàyyiwul dara moomeelu réew mi la établissement Touba Darou Rahman yéen doomi réew yéen la fi